salaatu ala nabi la boo xam ne ku ne mën na koo gis waaye ku sunu borom tabaaraka wa taala na ma dimbali képp mooy ki nga xam ne moo ko mën a def dajeeg moom nag mën na nekk waaye ki yàlla nar a ubbil ay buntam defal ko wërsëg wu yaatu lool jàppandalal ko ay mbiram kooku la yàlla di dogal mu mën koo def ndax li ko sabab day salaatu ala nabi boo xam ne amul xaar salaatu yi sax benn amu ci xaar ndax benn boo ci def ak noo ko mën a defee foo ko mën a defee sunu borom tabaaraka wa taala def la koy daal di nangul fesaa sax waaye bii nag da cee raw mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci njëriñul salaatu ala nabi yu am solo yi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen comme ni ñu ko waxee léegi rek salaatu bii ñu leen di présenté lii ko tax a jóg mooy ki bëgg yàlla defal ko wërsëg wudul jeex ci kàttanam ak mbaaxam ki nga xam ne moo may dégg su déggee ñu ne wërsëg wudul jeex àdduna lu dul jeex amul waaye am nañu yàlla may loo xam ne mënuñu koo jeexal ci kaw suuf salaatu bi nag dafa bokk ci ay njëriñam yàlla defal la wërsëg woo xam ne mënuloo koo jeexal ci kàttanam ak mbaaxam moo tax ci yow mi yem ci vidéo bi lenn képp lañuy sàkku ci yow muy nga aimé vidéo bi loolu daal ñu ngi la koy ñaan bu baax bu fekkoon ne dañ ciy laaj weexal dañ naan loolooy weexal bi waaye laaj ñu ci benn weexal terewul ñu ngi koy sàkku ci yéen kenn ku nekk na jël benn seconde aimé ko vidéo bi incha allah te képp ku ko def barkeb salaatu bi yal na la ko yàlla defal amin incha allah ci barke bi yonante bi alayhi salaatu wasalaam salaatu bi nag mi ngi nii allahumma salli ala sayyidina muhammad salaatan tarzuquni biha rizqan laa yanfadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim su loolu jàllee nag ki nga xam ne dafa bëgg a leerlu ay mbiram istixaara gu leer wala mu soxla garabu kàttan bi nga xam ne dafay faj gaaw a daanu définitivement wala juboole ñaari way dencante wala xeeti ñaan yi nga xam ne ay mbokki jullit mënees nañ cee jàppalante incha allah mën naa woote ci 77 335 14 14. mais balaa boobu ñaan yàlla tey dama bëgg ñu njëkk ko ci li nga xamante ne moom mooy diggante seet ak sarax ndax dégg naa ko xam seet nga dégg naa ko xam sarax nga dégg naa ko xam tegtal nga dañuy faral di dégg sax ñu naan bu fekkee ne yow da nga bëgg xam sa biddiw demal ci sëñ Modou Thiaré mu xoolal la nga xam sa biddiw nit ñi bàkk nañ la ci wàllu biddiw maanaam mbirum tabiha te nit ki bu xamee biddiwam xam saraxam su ko neexee sax bañ a sangu diggante seet ak biddiw ak sarax laa bëgg nga tojal ñu ci ginnaaw Sénégal yëpp bàkk nañ la ne boroom xam-xam nga. Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen a la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayree waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaro boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité d'Amel ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14